ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. soxna Fane bi aussi moom moo jiite Pastef jigéen ñi Pastef Touba yëpp moom moo jiite fii ak seen soxna bi Lambaye moom maa ngi kon xamal ne fi ay ndaw rek ñoo fi nekk ak Abdou Bakar Ndaw nga xam ne Mbacke bi nekk aussi ñu investi ci te ndaw dafa nekk ñu ñaan yaakaar espoir te ñun dañ laa xam bu baax a baax a baax mais ay jaaxal dugg ci te ñu nekk ay ndaw nekk ci dëkk bi dañ ñoo jox ci bu baax a baax a baax loolu dañ ko xam bu baax ba tax na dëkk bi nga dëkk di ndaam loolu ñu nga xam dañ fi am cër boo xam ne nii c'est indiscutable kenn mëntu ko nattal moo tax ñu ne ak Pape Babacar bi nga xam ne moo nekk mandataire bi si Abdou Diop yi nekk trésorier bi ak si Samb ak Mame Dame Ndiaye dañ ne fépp ñu taxaw dafa waxtaan fi ñu kilifa teel yi suñu gan yi ndax moom day bokk fi njëkk waaye mujj kon ni ak cër la boo xam ne dañ la ko jël jox ko te xam nañu incha allah bi le 31 parce que moom ñun président Sonko la ñu roy ci ay wax président Sonko suñu leader boo xam ne moom bu dee benn kilifa la ko ñaanal ma politique bii mu am ci la wala ñaanal ma gañ si élection yi parce que moom nee na politique su jotee xam ne ni muy tojee ay bopp dina xam yéen kilifa yi dafa ñëw ci yéen pour ngeen ñaanal ko xam ne njaboot bi ngeen yilif am na njaboot bu nekk ci moom ànd ak moom li mu nekk suñu ko xamlee rek kon njaboot boobu xam ne ni ci li mu nekk moom ci la nekk kon dañ leen wax ne ñun li ñuy indi fii mooy lépp loo xam dañ koy xeex te amul lu njëriñ dépendant yàlla du ko am li ñu indi fi mooy xeex góor jigéen ñëpp xam nañu Macky Sall képp ko ànd ak moom doole góor jigéen ci la bokk parce que projet de loi bi Serigne Mountakha député bii l'honorable député moo porté projet de loi bi député yi dañ ne ñoom buñ ñu bëggoon ñu fontoo lañu wax mooy Serigne Mountakha bu ñu fontoo parce que jigéen waa li wax ensemble leeroon na nañ yéen waa ànd sam jikko bëggoon ñu fontoo te am sam jikko ñëpp a xam ne ni Serigne Mountakha moo leen porté woon dañ ko joxoon seen signature ba tax na leen ni mooy mbàkke xam ne nii ak kilifa diine yi xam ne Macky Sall day jàpp ñu tëj honorable bi exemple bu wér la ci Macky Sall lu bëggul waa Sëriñ Tuubaa loolu wér la Macky Sall bëggul lu baax loolu wér la kon loolu bokk nag nga xam ne ñii soo leen woote de des véritable député bi ñu am député yi xam ne ñu teewal département au niveau de l'Assemblée nationale parce que ñi ay ndaw la si càccoro ñëpp a xam ne ñi wax dëgg yàlla képp ku yóbbu assemblée da nga am député bu wér soxna Fane mii képp ku yóbbu assemblée nga xam ne député bu wér kon loolu daal lañ moo ñu ñëwoon suñu tànk le 31 semaine bi day jàppale ñu donte sax ñun politique moom dañuy wax bu ci dugg ñu ñaanal ñu te xam naa soo ñaanal ñu nañ am ndam le 31 loolu képp la bu tee Ablaye Wade bii nag ku wax ndam wax Ablaye Wade parce que Baye Issa Diop moo fi njëkk a taxaw Ablaye Wade ci ndigalu Serigne Cheikh Gaïndé Fatma comme ni ñu ko waxee rek Serigne Cheikh Gaïndé Fatma nii mën naa wax ne moom moo ko pare Ablaye Wade fu mu àgg Serigne Cheikh Gaïndé Fatma moo fa àggal loolu Abdoulaye Wade wax na ko Sine Fana bi Sine Fana nee na ñoo leen ko jaaree si Abdourahmane wax na ko man lu ma am ci àddina ci politique da nga koy gërëmee si Cheikh Gaïndé Fatma fii nag ci penc si Cheikh Gaïndé Fatma bi dañ ñëw kon si Cheikh Thiaw sëñ bi dama leen rassuré ne incha allah le 31 Taïf ak li ko wër incha allah dañ ci am ndam parce que lu mu ko jar dañ ko def ñun nag boolu ñu ak jëpp bëgg ko boole wax duñ ko def danañ dugg porte à porte partout où la mais passe et repasse dañ ko def incha allah rabbi te li ñu leen garanti mooy Taïf bi des gannaaw ci département